Bastoun ka am na de. li problème bi. yaa ko gën a xam. problème bi fu mu ne. léegi naa yow yaa takk Fatou Ndiaye. d'accord. maa ngi xool kay. xanaa gisoo. bu ko gisoon naa la ko laaj léegi yow la moo tax nga takk xale bi. xale bi yaayam da ko ñaan. ah bon. la fa bi nii macha allah. baax na léegi bu weesoo loolu lan moo tax maanaam nga def ko nii si moment yii. nit ki soo ko bëggee. waaw. da nga koy fasal. loolu moom dëgg la mais ñaata nga ko may premier cadeau. juróom kase. xanaa yow sa xaalis kenn du ko lekk. du lekk sama dër. te illaa kun yow nga ne Fatou Ndiaye du lekk sa xaalis. ay defal nang. yaa ko wax de. defal nang. defuma nang. doo bàyyi golo bi ngay bokk. parce que man taluma la. moo taluma la. kon lijjantil sa bopp. na ku nekk tal bopp. balaa maa tal sama bopp nag dama lay laaj yow la moo la attiré ba nga dugg ci booy bi. wuyaay. wax ma rek yow lan la booy bi wan ba nga dugg ci moom. bin. parce que yow ni nga yàqoo. ni la yàlla def. wala ko yàlla def ko léegi naa boo leen wéetee guddi nag nu muy demee. di ko yëngal ba mu saf. boo yeewoo fajar nag. yëngal laa cama muy moom. su ma la déggee kon yow chaque jour da nga ciy nekk. ay cama muy moom. kon yow yaa ko war a yem ci da ngaa yàqu plus. yàq der baaxul bu ma takkal waay. yaa ko ma sa derde mais yow waxuma loolu sax yow xanaa li ngay def nii nga sit si sa ex yi. Bastoun na xoolal bu ma merloo de. ku mer kala mel yàlla. mais kii est-ce que Bastoun la. Bastoun la booy bu laaj. waaw baax na mais yow sa vidéo yu aada moo yor bu génnee nag nu muy demee. bi dara du xew. nan nga ko nar a gérer.